asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul sénégalais sénégalaise guide de la révolution yi gaynde ak ñaloor guide de la révolution damay ñaan sunu borom sàmm la barke Qur'an yow gëm nga yàlla gëm nga Seydi Muxtaar di tegtaloo Qur'an ma daa gindig réer xàll nga yoonu njub wu yaata daa leer mbaa ku ko teggi xëy fetal du faf réer te xam-xam ak sa xel mi raw na kuy góor te am nga ndam def nga jaloori jàmbaar misaalu ab jant nga mel ne yoor yoor sa leer gi day jolli ba romb njolloor askan wi takku nañu dooni soldaar ab colonel nga duñu laaj plan de guerre lamb ju sàjj na nga takk say njoor tuusal te bàkku samp yaay mbirum buur te mbër mu ndaw day gaaw ci songu ak dóor di fenk boot di tiqi jàgg tey ruur guide de la révolution dangaa fiir bëggoo ko ñaay sa réew bëggoo ko koy ruur te doomi réew meeg sun alal yi ngay aar ak sunu baaxi maam yi gën jamaak or sunu ngor ak sun diine moo di sun taar aadaat cosaan sunuy teraanga bum réer guide de la révolution di mbaaxaan bëgg sa réew a tax nga mel ni njombaan raw nga ci course yëpp teggi seen tuur ko obi lamb daane bëri ya mooy góor saxaaru njum nga tedd ngaa di sab gaar àggal te àggale te ndog du leen gaar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin samedi fukki fan ak ñeent ci weeru mars 2026 Mbacké Bawal Ahmadou Diongue Baye Jagal bàyyi leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati